bonsoir wa rahmatullah wala bonjour dalee na jàmm ci li gën a fekk ci tënkum xibaar yi fukki waxtu ak juróom moo jot ba toftalu ñeen fukk ci ay simili mbokki asalaamaaleykum dalee na jàmm ci li gën a fës ci tënkum xibaar yi Flash Info lay doon pencum ndawi réew ma lañ koy daal di doore mu nekk assemblée nationale tey nag moom mooy di jiite réew mu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo sàkku woon ci député yi ñu daal di rek fay tase bu 10 heures jotee ñoo nga ca bo fi ñuy waxee kenn nii pare guñu la ñu daal di rek saytu moo di la ñeel wàllum wote ga moo di ngir rek ñu daal di tas li nga xam ne mooy ñaari constitution yooyee mu nekk conseil économique social et environnemental ak li nga xamante ni mooy haut conseil di collectivité territoriale ñaar yooyee daal soo koy càmbar ba ca dëgg-dëgg bokk na li tax ñu daal di wote foofee kon nag moom jiital réewum Sénégal di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yoonu tas ko la daal di nekk mbir ya sax mën nañ wax ne yem na parce que ci ay kàddu ki bataaxal yu ñu jot a lire kon dinañu tas ñaari constitution yooyee ba tey ca assemblée nationale peccum ndawi réew ma la ca bokkati yees na ca moo di dellu si kookee di Pape Djibril Fall bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu nekkoon ci coalition boppam di les serviteurs kon nag moom moomee di Pape Djibril Fall tey daal nañ koy samp maanaam mu installé wu nekk député gu yees ginnaaw ba mu remplacé kookee di Barthélémy Dias moom moomee di Barthélémy Dias bukki ba ko daal di xuri nag moo di dañ ko rek dàqe foofe ci assemblée nationale soo moytuwul bukki googee moo koy fas yéene mat ca mairie bu Ndakaaru mu nga ca yoon ñàkk ko ñeen ca la ñu daal di gis moo di ñàkk na ko ba noppi ex maire la ñu daal di waxati dinañ ci ñëw ci yenn jotaay xibaar kon abonné leen way ànd ak ñun fii ci Faram-Facce TV ñu continuer wax ci leneen du sooxal wàllum pencum ndawi réew ma ba léegi tas bi mu ko bëgg a tas moom président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye am nañu ci àndul mu nekk ay laykat ay avocat seen xam-xam màcc ci wàllum droit ñoom nag la ñu bëgg mooy dem foofee ca CEDEAO fas yéene fa clamé kooke di njiital réew moo Sénégal dinañ ci ñëw ci jotaay xibaar yeneen lay doon ba tey ca biir assemblée samp kooke di Pape Djibril Fall dugg si na fas yéene jagar yi toog ci 16 ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi naka la daal di dugg see ak naka la daal di toogee moom Pape Djibril Fall xool leen vidéo bi yaay Pape Djibril Fall am na wërsëg de la illa seetaan leen vidéo bi acca voilà ñoo ko gisandoo kon Pape Djibril Fall dem na toog ginnaaw ba njaqe kookee di Barthélémy Dias keneen ku ñu daqati moom jiital assemblée El Malick Ndiaye daal di koy fesal moo di kookee di Thierno Ali Sy mu remplacé woon kookee di Thierno Alassane Sall El Malick Ndiaye mu nekk président assemblée nationale kookee di jawriñ bi ñu dénk wàllum yoon muy Ousmane Diagne daal nay bind bataaxal woone ko ne moom na daq kookee di Ali Sy laata booba nag ñu fàttali leen moom moomee di Thierno Ali Sy bindoon nag bataaxal di wone démission foofee ca assemblée acca ba tey xibaar yi day daal di wéy ñu wéy wax ci leneen lu soo xal wàllum budget Sénégal mu toll ci 6.614 milliards ñu fas yéene ka voté ëllëg lay doon ñëw ci jotaay xibaar ñu fas yéene ka def budget 2025 la ca yéesani nag moo di gouvernement bi waajal na lu toll ci 5 milliards waanaam juróom ci ay milliards yoo xamante ne def ko fas yéene dampe ñi nga xam ne ñoom la seen mbokk loru woon ci événement yi fii amoon loolee nag ñu koy wax ci tubaab wàllum indemnisation loo xamante ne nii nag fas yéene nañ ko jébbal ñi nga xamante ñoom la seen i njaboot loru woon ñu fàttali leen mu toll ci 5 milliards maanaam juróomi milliards aca ba tey information yi day wéy ñu wax ci leneen lu soxal wàllum jàng mu kawe mu nekk université Sine Saloum bu El Hadji Ibrahima Niass ñu tëjoon ko étudiants yi joytu ko fu nekk ba ci député Guy Marius Sagna mu defoon ci bataaxal bu am solo loolee daal nay def effet nguur gi gouvernement bi def cay jéego ñoom ñooñee daal di saytu foofu ca njàng mu kawe ma daaraga daal di nañu génne bataaxal guy wane kañ la ñuy jàngi waat mu nekk le 16 décembre 2024 fukki fan ak juróom benn ci weeru décembre mu nekk altine bii di ñëw communiqué bi moo daal di nekk noonee ca côté ba kon nag dinañ door foofee seenuk njàng jaaye ko doon jooy lu yàgg nool metti ci ñoom lañ daan sàkku nag moo di ñu ubbi te googe daan nañ koy fixé le 16 décembre incha allah gars yi way ndaw sàmb am na étudiants yoo xam ne nag ñoom la ñu daal di gis mooy affaire ba dafa témbéré lool parce que fii ak lundi mënuñu faa lijjanti koppar goo xamante dina lañ mën a yóbbu foofee ca université Sine Saloum bu El Hadji Ibrahima Niass ngeen ci ñoom lan lañ wax li leen commentaire yi gars yi waa ji nee na chauffeur bi université Sine Saloum na taxaw mu wàcc ndeysaan
wa baax na en tout cas daal gars yi mu ngi noonu ñu déggandoo ko université Assane Seck bu Ziguinchor kasaalika dañ kaa tëjoon wante jàpp nañ aw date mayaale leen aw ab fête wala sax ab fête loo xamante ne ni le 6 janvier incha allah dinañu daal di delluwaat ci seen nik njàng ta nga jëf gars yi ki leen doon jox information yi fii la Muslim SN ci kaddu gi ci kalaamay Kocc di la ñaanal di ko sakku ci yéen xiwal yu saawaan baawaan yàlla def ci gafakay luñ mën du stuurloo saa su nekk boole ñook 60 crédit ñuy walide boo faw acca gars yi abonné leen bu leen fàtte commentaire wax ñu seen xalaat yaa ngeen jëf